dama ne dafa am jigéenu malien bu ñëw Amérique fii jigéen ju baax ku am dignité ku nangoo liggéey mu tudd Néné mu xamante ak Malick Naar allegedly Malick Naar nax ko ci dik ko takk di tëdd ak moom ba ëmbal ko. xale bi góor la, xale bi bu ngeen ko gisee xam ne kii doomi Malick Naar la. yéen a ngi dégg léegi xaaral ma defar suma casque bi may leen ma. moom ci boppam mu biiral xale bu jigéen bi, xale bi am doom bu góor. loolu daf ko doon nëbbu Amina yëgut ko. photo yi léegi tey mu génn ngeen gis ko. ci suma mën a communiquer nag dinaa wax li ma wax ba pare te duma may kenn dëgg sërëx. fii Amérique doo teg photo xale ci internet sa gatang ci kaso gi. loolu nit ameewu ko pouvoir, xale ko fi amee doole. mais photo yi comme junj naa leen ko dina génn di ngeen ko gis te di ngeen ne sëriñ bi waxoon na ko. You don't hang on pictures of a baby just like that. bu la ko wax jaral. bu la ko dara jaral mais dana génn te di ngeen ko gis. su photo yi génnee di ngeen xam kii kooyu Malick moo ko jur wala du kooyu Malick. léegi leneen li ci des maa ngi jëlaat àdduna seede ne fii ak fukki at yañ jëm lépp lu ma dal fii ci Amérique Malick Naar la. moo ma menacé, moo ne dina ma rey, mu ne su ma reyee ba pare dafay dugg ci kaso gi, jënd kaso gi, bail out boppam dem yoonam parce que moom fii la dëkk. I am hereby taking witness to every viewers, including the 6,600 and the 31 on Facebook, and everybody who is watching, that I was threatened life by Malick Fall, who said he will kill me and take my life whenever we meet, and he will bail out himself because he is rich and he is an American citizen. Whatever happened to me from now on till the next 10 years, he is solely responsible for that. And my life is in danger. I'm not safe anywhere in the world. I was threatened and jailed for 3 months. Threatened to be killed. I ran away. To seek security in the land of freedom and justice, Malick Naar threatening me live on TikTok. It was witnessed and recorded by everybody. yéen a ngi dégg c'est que Malick day doon dof-doflu te moom du bandi parce que bandi du bëri wax moom xamut mais Malick Naar yaa ngi seetaan soo ma woowee dinaa la jël tey dama bëgg àdduna yëpp seede soo ma woowee dinaa la jël boo defee demande ma jël la. hey heaven boo gisee Malick Naar wala naar bi jël ko billahi wallahi tallahi luñ la wax nga wane kaay wan ñu sa passeport américain. yow nga ne citizen nga waxuma amoo de dama ne taalal sa buuse mu ngi noonu sa buuse taalal nga wane sa passeportu américain. dañoo wax tatu rek nga dem wane tatu xaalis nga wane na da nga am mais génneel sa passeport defal demande nga ñëw dulloo ma ci kanami nit ñi. sa passeport bi nga wax ne am nga ko defal demande léegi wala nga woo ma téléphone léegi ma jël la léegi yow amoo passeport Malick.
fen loo ma maa ngi nii Heaven bu defee demande jël ko maa ngi toog di live ñëpp ak may seetaan 3h19 heure New York maa ngi nii toog balaa 4h maa ngi toog waneel sa passeport ci àdduna dulloo ma maanaam denn sëñ bi du fen lu mu wax dëgg la kaay fen loo ma Malick amuloo passeport ba pare Malick Naar yaa ngi fàttaliku yow ak Sankara Mbaye bi ngeen àndee di dem Sénégal ma doon ñibbi vacances tabaski doon jot yow yaa ngi toog gétt bëy yaag Sankara Mbaye man VIP laa tëdd yow milliardaire bi man jaaykati àndalaa buri bi maa daggal suma bopp bi tëdd nelaw sangu o air hostess ba mu ñëw ma ne ko if I am sleeping I don't appreciate it when I'm awake just allow me sleep nice mu ne ma thank you sir yow boobu yaa ngi toog ak Sankara Mbaye ca gétt bëy man Cheikh Ahmed Cissé maa nga VIP musuma dugg Amérique lu mooy VIP laa duggee mais yow yaa am xaalis da nga fàtte ne bés bi yàlla boole nañu ko xanaa da nga fàtte ne bés bi yàlla daf ñu ko boole man ak yow nga ne yow milliardaire nga yow traveling document nga génnee Amérique dem Wally Seck bi lu tax mënoo dem yaa ngi doon lijjanti pour ñu utal la visa nga dem sa bëgg àdduna ak sa mën a wane amoo modeste toog yónni Boucher Ketchup moo am passeportu américain ñu xam ne lii passeportu Boucher la yow mënoo dem mënuloo dem moo tax nga yónni Boucher parce que Boucher macha allah am na jom ba jom jote xam na soxlaam bi soxlaam jote lijjanti na ko ba téye passeport am ñëpp xam ne Boucher am na ko mais yow amoo gaañ du danga doon dugg ci man fii ci Amérique gii nga foog ne yow danga fee man yàgguma fi mais ñun gisoon neen fi Ibulaay Sarr ku ko xamul dégg nga ko Ibou Sarr lu mu fi doon def doo ko def li fi Ibulaay Sarr def ci diggi réew mi fii Amérique non doo ko def kooku tubaab yi den ko ragal ba lañ def ci moom bañ paree ci moom da doon jaawale lekk géeg lu nekk ci mbalit bi ñu gàddu yóbbu Sénégal gis nañ fi Ibulaay Sarr jege woo ko Malick ñu gis fi moo Gates na làmp yi tàkk muy loué ay jet privé yooyu or ngay jënd di wane Pape Mbaye nee na li ko moo Gates jox ci histoire u Sénégal benn sénégalais mosu ko jox ci àddina yow benn saxaar bu romboon nga léegi tey nga fay te dootuñ la dégg ngay wur di juste fiiw ba pare di gën a wayadi yaay premier millionnaire ci Amérique bu amul assistant accountant amuloo ko premier millionnaire bu am jot di wër life ak juste fiiw premier millionnaire ci Amérique bu mënta wane kenn ne yaa koy fay salari premier millionnaire bu amul ku mu fay salari ci àddina gis nga Amérique boo amee xaalis dangay am black card waneel sa black card yoroo cottu ndeyam passeport u Amérique sa amuloo ko nga duul Amina ci naa la wutal passeport damay dégg ñenn ñi naan non Amina day xaar green card bu ko amee bàyyi Malick ban green card yow ak Amina sëyu leen ci miir yi ndax sa sëy beeg américain bi tasagul boo ko fi defee dañ lay yóbbu code suu la fa bigami Amina léegi cëru gel la am fii ci Amérique du jabar de jabar la ci l'islam bu ñu xam mais under the constitution of this beautiful land Amina gel la du jabar génneel preuve yaay Malick preuve génneel sa marriage certificate yow ak Amina génneel sa passeport u Amérique génneel sa tax return maanaam bi nga amee alal ba def lépp tax return ñaata nga am génne ko Malick Naar yaa ngi wax jigéen ñi Gambien yu doon wax naan den may pétition da nga leen déggati ñoom dama xeex ci zahir xeex ci baatin déggatoo ci kenn am na ci ñoom ñu xuloo te ba tey dañ koy nëbbu nit ñi te maa ngi ko yëg fa ma toog am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi under investigation da nga foog ne Amérique da ngay dem rek def police report ci nit ñëw toog réew mi kenn moomu ko gis ngeen yéen ñi juddoowul Amérique moomu leen Amérique
da ngeen ñëw fekk fi programme constitution ñu ne la boo defee lii dina la jox working permit jox la social security pour ñu xam yow yaay kan moomuloo ko. It's a property of USCIS ñoo ko moom moomuloo ko soo deewoon den koy jël da nga mës a gis ko doonu green card baay mais xaalis ba nga moom den koy donn sa level of stupidity nag warut la woon a may ci nga séq ak man nga ne ma ne du ñu benn ndax li may wax dama ko xam te su ma ko waxee nit ñi den may gën a naw yow gisoo saa yu ma waxee ñu naw ma saa yoo waxee ñu xeeb la nga war a tëj sa gat gi xam ne man li nga naan sa baay la man maay sa baay yow. Lat Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm génne ko fam ne dama wàcc ci aéroportu Miami mu di ma woo mu ne ma Cheikh Ahmed Cissé ma ne ko waaw mu ne ma benn boroom xam-xam mu ne lii ñuy wax xam-xam ak am-am ma ne ko Diop mu ne ma ci kenn rek la mën a nekk am valeur ma ne ko kan mu ne ma noobul waaye baadoola bu amee xam-xam bi du doon noobul baadoola bu ko wërsëg ganee du doon noobul may xalaataat wax ci. mais bi ma déggee ni mu nekkee kaso ak na mu fa tëddee ñu téye ko plus de 100 nangam jours te ba tey neewuñ Lat Diop a def nangam ci laa xam ne noobul dëgg mooy Lat Diop waaye yow dangaa baadoola ba bi wërsëg ñëwee ci yow wërsëgu baadoola la moo taxit loo ci gis noonu naa la démb laajal sa ndey lan la sëy sa kër baay ba nga liggéey sa xaalis fekk ay tiktokeur di leen ko jox ba pare ñuy tégal sa ndey nice ngay wër ci suuf di leen neexal di négocier xam ngeen ne démb bi ma wàccee live wax na ak Malick Adamo wax na ak moom Rox wax ak moom yow xaji balkoo nga da ngay wow ci kaw neex la ci suuf